yàlla na suufas Touba sedd ci kawam yàlla na teel a daje ak Serigne Touba Khadimu Rasul. Babacar témoignage may def ci moom ànd nañu 40 ans soxna yi mu takk maa leen takk soxna yi ma takk moo leen takk moo ngénte sumay doom noo àndandoo séminé ab 1986 ba tey jii ñuy tàqalikoo ci atum 2020 mus ñoo tàqalikoo benn yoon mu nekk nit koo xam ni kii africain pire la woon sénégalais pire la woon nekkan combattant Babacar buggutan nit ku noot nit buggutan nit ku ëpp nit doole néewal ko Babacar nit la woon ku fonkoon presse ku fonkoon journaliste daf doon wax ni lépp lu ngeen wax te mu nekk dëgg mu wóor leen ne dëgg la bu leen ci dellu ginnaaw bu leen ci arrière su jàpp waree man la ñuy jàpp su fay waree man la ñuy fay Babacar nekkoon nit koo xam ni nit social la woon nekk na nit koo xam ni kii dundam yëpp ci àddina ci xeexal der bu ñuul la ko Babacar Touré musa def journaliste yi nga xam ni ñoom la ñu àndandal créé groupe Sud Communication ku mel ni Abdoulaye Ndiaga Sylla ku mel ni Latif Coulibaly ku mel ni Ibrahima Fall ku mel ni Baba Diop ku mel ni Sidi Gaye ak nun ñoo créé groupe Sud booba ñu ngi nekk fii ci salle de vente Babacar dafa mus a gëm boppam parce que bi ñuy xalaat groupe Sud Communication dafa wax ni benn rajo fi nekk ak ñaari journal wala benn rajo ak benn journal nañu créé rajo créé journal créé télé noonu la ñu créé journal bi pendant 4 ans tuddee ko Sud Hebdo muy génn benn yoon semaine bi ñu ubbi rajo bi à 92 inauguré ko à 94 ñetti chef d'état inauguré ko li ma gën a marqué ci inauguration wu Sud FM 94 boobu dañu arrêté président Abdoulaye Wade arrêté Samuel Sarr te boobu président Abdoulaye Wade nekk suñu compagnon nekk suñu baay nekk suñu mag di ànd ak nun bu ñu amee combat mu ñëw ma ne ko bi nga xamante ni président Abdou Diouf d'accord na inauguré rajo bi ak Alpha Konaré bu Guinée ak Wulu Taaye événement naar yi am diggante bi rataxul Babacar Touré li nga xam ne moo doon ay modalité mag président Diouf mooy fekk président Abdoulaye Wade génnul du ñu inauguré Sud bi Abdoulaye Wade génnee ci semaine boobu la Babacar taxaw nañu inauguré Sud bi ñu demee ba war a dagg ruban bi mu xool ci kaw gisul Samuel Sarr gisul yaayam mu ni ma taalal sa oto nga dem jëli yaay Samuel Sarr mu ñëw représenté ko ndax Samuel ci groupe Sud la bokk Babacar nit la woon koo xam ni daana sonn ci ay jàkka daana sonn ci ay jumaay nit la woon koo xam ne ay milliards ñàkk na ko ci ay doomu aadama yoo xam ne xamu leen guddi xamu leen bëccëg nit la woon koo xam ne taalibe la woon boobu Serigne Touba nit la koo xam ne kii këri diine yëpp déggoo naa ak ñoom këri diine yëpp juboo na ak ñoom kooku daal Babacar daal buñ ci doon wax tey dañuy wax ni multidimensionnel la ndax chef d'état Afrique yi Alpha Condé bii nekk tey président Mali xam na Babacar président Guinée xam na Babacar président Mali xam na Babacar boo xoolee tey Burkina Faso yoon yi bari yi ma fa doon dem Babacar taxoon Gabon la même chose nit la koo xam ni kii addunaam yëpp ci àddina moo doon dooleel journaliste dooleel taskatu xabaar jox ko gëdd nag ci éthique ak déontologie mu xeex nag ni 1960 bi réew mi am indépendance ñeenti journaliste fi amoon benn jigéen la ci amoon mu ne pourquoi benn jigéen booba époque ku ñuy wax Alioune Fall fi nekkoon Papay Astou Fall ak Diamati Fall ak Obey Diop ak ku ñuy wax Alassane Ndiaye Alou ak Serif Fall bu Elimanel Babacar dikk ne kan moo doon jigéen bu leen ñeenteeloon ñu ne kan la mu ne Anta Mbaye Darneville loo tax bi mu créé kër gi daf ma ne nañu créé def ay jigéen directeur Aminata Mbodj lañ njëkk a nommé directeur ci rajo Kaolack teg ci Astou Fall Ndar teg ci Ndeye Fatou si Thiès yaa ngi dégg noonu lañ coordonné ba ñoom Awa Thiaw ba kër gi dox ba yegg si fii tey ñoom Issa mu am nag ak presse bépp jàmm Youssou Ndour rakkam la woon xaritam la woon ku ne xamul digganteem ak Babacar Diagne moo ko remplacé général Sidi Lamine Niass bokkoon nañu benn bureau Ablaye Bamba Diallo parce que Sidi Lamine à 94 dañoo luye kër maître Doudou Ndoye Sidi Lamine nekk ci suuf président Ablaye Wade nekk Babacar Touré ñu dikk nekk premier président Ablaye Wade nekk deuxième noonu lañ defee woon àndandoo nekk benn buul musul nungu ku xas journaliste musul nungu ku doyalil journaliste musul nungu ku xeeb journaliste musul nungu muy mais nag musul nungu journaliste bindu lu dul dëgg ndax dafay wax ne journaliste liy dëggam mooy gëm pilimam gëm boppam te ne nit bu gëmee boppam yàlla sunu borom dana ko dimbale ba lépp lu mu bëgg ci xalimaam dana ko am. digganteem ak Touba digganteem ak sëñ Mountakha tamit loolu si mën a wax. digganteem ak sëñ Mountakha maa ko dund ak moom Babacar ku ñuy wax yaa aw ba mooy ndeem ak Baye Cheikh Touré Sëriñ Basiiru Mbàkke mii way juru Sëriñ Mountakha Basiiru
moo jël yaa awa ba jox ko Baye Cheikh Touré mu doon soxnaam ñu ànd liggéeyal yàlla sunu borom yaayam ak baayam nekk ci ginnaaw Sëriñ Basiiru ba dem nekk ci ginnaaw sëñ Moussa Basiiru mu dikk nag remplacé ndeyam ak baayam ci kër sëñ Basiiru palais bii mu tabax fii nga xam ni mooy Ngappuru fa la ñu koy dëjee bi mu tabaxee palais bi ba pare li mu jëkk a def dafa génne 100 millions ne damay tabax fii kër goo xam dama koy tudde kër Serigne Basiiru Mbàkke tabax fi jàkka doomi Serigne Basiiru bu ñëwee fi lay dal loolu tax Serigne Abdou Hakim moo nekkoon Serignam waaye sëñ Muntaxa moo nekkoon Serigne Abdou Hakim ak Serigne Babacar ndax moo doon seen kilifa Serigne Muntaxa bi mu doonagul xalif généralu Mouride ak bi mu ko doonee day déplacé ñëw kër Babacar ca Ngappuru kër Serigne Basiiru ca Ngappuru ga Babacar tabax ca biir palais ba def fa lu mat fukki fan ak juróom door a delluwaat dernier état bi Babacar dafa jël 500 millions ñëw Touba kër gi bi mu ko inauguré ak léegi amagul doucement ndax màggalu daaw la ko inauguré tabax ko daal di jënd ceinture li murit yi takk Baay Faal laxasaayu ne léegi delloo naa Sénéra léegi sud jox naa ko Abdoulaye Ndiaga Sylla man léegi membre laa rek ak conseiller maa ngi dem muritu ji Serigne Mountakha Bassirou loolu mooy dernière étape Babacar Touré